mbooloom daaira jaalibatul maraxib bi nekkee ci diwaan bu Dakar Cité Fadia ñoo fas yéene amal bisub ñaan dimanche fukki fan ak ñeent ci weeru septembre atum 2025 ji ci Dakar Cité Fadia fi jàkkaarloog lycée Parcelles bile bis bu ni mel ñu fas yéene koo jagleel jàmbaari l'islam ja liggéeyaa konub Serigne Touba Cheikhul Khadim ba di Serigne Makhtar Diène mi ñu dëddu bu yàggul ñu koy ñaanal suñu borom mu dolli ko yërmande ak ngërëm daaira bi nga xam ne moo ko sosoon ci nekkam boobaak léegi mu war a toll ci luy jege ñaar fukki at mbooloo mi nga xam ne ñoo tënku ci daaira boobu ñenn ñi di ay taalibe yu aju woon ci moom ñenn ñi nekkoon ay soppe ak i wóllëre yoo xam ne liggéeyu Serigne Touba bi mu nekkoon lu leen ñor ba taxoon ñu ànd ak moom liggéey bu ni mel mbooloo mi daal di tënku ci daaira bi ak itam lu toll ci fukki daaira yoo xam ne Serigne Makhtar Diène am lante woon na ak ñoom jëflante bu rafet nekkoon ku leen doon taxawu ci lu bari ñooñu ñëpp ñoo fas yéene daal di mottali seen kóllëre ci moom ba tax na ñu daal di koy sàkkul bisub ñaan dimanche fukki fan ak ñeent ci weeru septembre atum 2025 ci doon bu Cité Fadia fi jàkkaarloog lycée Parcelles bile programme bi nii la fas yéene tëddee bu nu xëyee danañu ko dooree njàngum alxuraanu karim njàngum xasida salaatu ala nabi ñaanal jàmbaar ji nga xam ne dundam gépp da koo seeyal ci lislaam di Serigne Makhtar Diène bu ñu demee ba 14h càpp 15h ñu amal bernde yi gannaaw bi daañu amal ab cérémonie ngir daal di waxtaanee dundu ak taxawaayu jàmbaar jooji di Serigne Makhtar Diène ginnaaw bi tam ay kuréelu zikrula danañu fa zikkar ñenn ñi di durus xasiday ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim lépp ngir jagleel ko jàmbaari lislaam ju màgg jooji bàyyi ko fi bu yàggul mu nekkoon ku ñu ràññeelal ci toolub lislaam yoroon ci ab goppam di ci bay wolof ne xàndoor bu dammee ci waar wàcc na Serigne Makhtar Diène toolub lislaam rek ci la nekkoon di bay guddi ak bëccëg liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasul dimbale doomu aadama yi taxawal daare alquranul karim bu ndaw ñi di jànge téere borom bi tabax juma ngir nit ñi di ci joxe waxtuy borom bi subhaanahu wa taala waaye it taxawal bërëbu xam-xam bu nit ñi di sàkkoo xam-xam ngir mën a tabax seen àdduna ak seen alaxira social nekkoon lu ñépp miin ci moom woyof jub tabe dëggu maandu neewi wax nekkoon lu ñu miin ci moom jàmbaar jooji lañu fas yéene ñaanal ci diwaan bu Dakar Cité Fadia daaira jaalibatul maraxib war ko ànd ak yeneen fukki daaira ngir daal di fàttaliku jàmbaar ja Serigne Makhtar Diène